jërë ngeen jëf gaynde bu dajee kaw ñay ci àll foo jaar pënd ba bari l'observateur na nañu loolee mooy xaar gaynde Sénégal yi war a football ak Côte d'Ivoire tey ji ci Yamoussoukro bu 20h jotee journal bi gis ca ne kii di Aliou Cissé ak xalem ak ndëgg sërëx lañu leen laalal ca Côte d'Ivoire Dominique Lucas dib coach mental mel ni ku koy dëggal ci l'observateur ndax ma nga fay xam le ne ay munta weesu bàyyi deena ndax Côte d'Ivoire gi war a football ak Sénégal Côte d'Ivoire ci boppam li mu dund ci Coupe d'Afrique am ci lu ñaaw mënut a dund lu ko gën a ñaaw Sénégal kay moo tollu ci wut way rafet ci maxub tay bi mu di max bopp kii di Omar Ben Salah bokk ci waa Côte d'Ivoire yi gagné woon Coupe d'Afrique 92 bi woon fii ci Sénégal moom li mu jàpp mooy match bi yëpp ci milieu de terrain bi fa lay xewe fa lay lijjanti ko équipe bu la gën a dëgër ab milieu de terrain nee na mooy gagné max bi ci jamono jooju l'observateur mi ngi ñuy xamal milieu de terrain bu Sénégal bi di Pape Gueye ak bokkam ci maxu tay bi wóoragul li wér te wóor record yéen kay mi ngi ñuy wax ne faxas éléphant yu Côte d'Ivoire ci seen Coupe d'Afrique ba ñu seet wecc loolee la gayndee Sénégal yi bëgg stade yéen kay ne ko boole ci ki jël seeni gët teg ko ci quart de finale bi bu Sénégal gagné Côte d'Ivoire tey jii ci ngoon jàll ci quart de finale yi stade yéen kay nee nañu mooy doon fukkeel yoon ak benn Sénégal di yegg ci quart de finale ci Coupe d'Afrique lise ko nañu max bu nar a neex moom la àdduna bi di xaar tey ji ci diggante ay éléphant ak lion yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom li mu bëgg moo di place ci quart de finale yi max bu nar a metti moo ñuy xaar kaddu yi Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Vox Populi ci xët mu njëkk bés bi le jour mu dolli ci ne ñun ñëpp lu ñu def suñu bopp moo di défendre suñuy titre moo ñu indi fii ci Côte d'Ivoire kii tàggat équipe bu Côte d'Ivoire jamono ji gannaaw ba ñu dàqee seen entraîneur ba di entraîneur intérimaire bii di MRC Faye bés bi le jour mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk ne wax na démb ne xëy na suñ position bi ñu nekkee moo baaxul waaye amul lenn loo xam ne ñun dinañ ko ñeewaa Sénégal Soleil national xëy fenk ci Yamoussoukro ba jël xët mu njëkk jagleel ko match bi war a am tey ji ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire mi ngi ñuy xamal ne gaynde yi pare nañu ngir gagné ay éléphant yu blessé ba gis seen bopp sursoi ne nañu ñoo war a daje ak Sénégal Union des magistrats du Sénégal di UMS fudd nañu l'observateur nañu li leen ñulug ba tax ñu génne di wax mooy tuumay guerre yi ñu gàll ci njoddal conseil constitutionnel boole ci kit di wax waxi taxawal commission d'enquête parlementaire loolee la waa Union des magistrats du Sénégal di ñaawlu ak a naqarlu xamle nañu ne amul ci réew mi benn commission d'enquête parlementaire bu am compétence yi mën a entendre ab magistrat le mandat nañu chargé ci conseil constitutionnel seen der bi ñu bëgg a gàkkal moo waral waa UMS jug taxaw ngir tuba yu leen Le Quotidien nañu moo taxit Union des magistrats du Sénégal geetara nañu ba dëgër taxaw temm ci jàmmaarloog ñi bëgg a indil waa conseil constitutionnel ay ñool-ñool ñoo ngi sàkku ci képp kuy magistrat ci réew mi nga jug défendre juge conseil constitutionnel yi Sud Quotidien nañu magistrat yi def nañu bloc ngir waxi commission d'enquête parlementaire gi ñu bëgg a taxawal ngir mu enquête ci waa conseil constitutionnel loolee bañ a jëm kaw ndax nee nañu aw doxin la wuy woro ak séparation des pouvoirs gi ñuy wax ci réew mi lii Quotidien di ñu wax ci xëtamu njëkk na ñoom waa UMS wax nañu ci seen communiqué démb ba ne ñi séq géopolitique bi ak langue guñ ci mën di bokk bëgg a jiite réew mi seen wareef dafay bokk ci ñuy respecter institution yi ci réew mi bés bi le jour bi ne na waa UMS naqaru xor la ñu amee ci li ñuy waxal ñaar ci sage ca conseil constitutionnel Union des magistrats du Sénégal nee na magistrat yépp jóg ñu taxaw xeexal waa conseil constitutionnel commission d'enquête parlementaire ba ñuy nësër ci assemblée nationale enquête dina kay xëy na di ñu leeralal li ci loi bi wax mi ngi ñuy wax it moom enquête dina kay ne waa parti démocratique Sénégal yi fi sulu tuumay corruption ñooñu wax ñetti milliards wala lu ko ëpp yu ñu logal ay juge ca conseil constitutionnel ba tax ñuy loggi Ousmane Sonko yàbbi na la mu logoon lise ko nañu carte ga leer na léegi xam nañu fan la Ousmane Sonko féete ci vidéo bu ñu génnee démb ci la ñu ko gisee moom jiital parti Pastef la woon muy wax ne tànn na Bassirou Diomaye Faye ngir mu doxal projet bi sàkku nañ ci yeneen candidat yi ñu jàppale mbërëm mii di Diomaye Faye source nañu Sonko joxoñ na Diomaye ne candidat ci présidentielle yi 2024 yi élection présidentielle yi 2024 yi journal Tribune ne nañu waa parti démocratique Sénégal ñoo ngi sàkku ñu reporté ko Anta Babacar Ngom ni ñu ci xët mu njëkk Walf Quotidien mukk élection yi kenn du ko fi reporté journal bi nañu ci communiqué bu mu def moom borom mouvement ARC fa la xam ne léegi gisu fi lenn loo xam ne wares na ci mën a sukkandiku bay reporté élection fa mu ko waxee di ci Walf Quotidien fa la ñu des ba léegi xool yi fa ay kàddu yu fa Mahammed Boun Abdallah Dionne yëkkati Boun Dionne nee na amatul benn relation ak Macky Sall te moom mooy nit koo xam ne bu jàppee jàpp na waaye bu la xasee ba woon ginnaaw pare na ci yow te won na Macky Sall ginnaaw loolee nañu taxaw ci xët mu njëkku Libération Assane Diop benn waaye la bu amoon juróom-benn fukket ak juróom gardien la woon ca marché ngelaw ba ca Kees Nord yéenekaay bi nañu keroog la ñu ko fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw te jéggi dayo dañu koo jam ñaari paakay bopp laata ñu koy rendi journal bi nañu Assane Diop moom mooy ñaareelu doomu aadama bu ñu rendi ci réew mi ci lu matul semaine L'Observateur nañu moom waa ji jëf ju ñaaw la ñu ko def jam nañu ko rendi ko bu nuppi dagg lenn ci cëram yóbbu mu di sikkim ba ngeen baal ma ci wax ji